ginnaaw bi ma leen nuyoo baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax donc fi ñuy commencé information yi mooy Mali armée bu Mali bi da doon def patrouille le 11 janvier bi da doon def benn patrouille dajeek nombre terroristes yu nekk si côté frontière Burkinabé bi nee na armée malien bi dañu communiqué bi nu def mooy que ni ñoom ñoo ngi tase gars yi si localité bu Degembéré nekk si région bu Bandiagara seen frontière diggante ak Burkina neen fa lañ tasanteeg touristes yu bare ñu doon def benn attaque mais ñoom repoussé nañu attaque bi touristes yi doon def ñaan si région bu Bandiagara si beneen localité aussi tamit jot nañ fa neutraliser ay terroristes mais si même jour bi si àllu Ouagadougou si région bu Ségou si centre pays bu armement neen si centre réew mii di Mali neen arme malien bi jot na fa yàq 3 véhicules ak chargé ak logistique terroriste yi rapport bi nag arme malien bi ñoom ñoo ko xam ne tey ba tey bokk na si information yi moom Robert Figo dafa xamle ne ni moom dina opposé bu fekkee ni Ukraine delluwul ginnaaw si lii nga xamante ni def na ko muy arrêté gaz russe bi nga xamante ni moo doon jaar biir Ukraine nee na dina opposé bu fekkee ni dañuy vote aide moo xam aide humanitaire Ukraine la wala pour arme la nee na moom dina bloqué aide boobu mais bu fekkee ni transit gaz bi Russie bi daan jaar biir Ukraine bàyyiwu ko nee na loolu moom amu si benn sikki sàkk que ni bu fekkee ni Zelensky dellu ginnaaw moom Union européenne moom dootuñu joxati xaalis Ukraine ndaxte saa suñu watee moom dana ko bolek ay jamono nag Viktor Orban moom moo daan def lu mel noonu mais cette fois-ci Robert Fico xamle na ni bu ñuy voté waat pour dimbali Ukraine moom dina ko boleke ba tax na nee na Ukraine il faut que mu discuter ci table pour waxtaan moom la xamle moom Robert Fico ba tey bokk na ci information yi nee na Macron mi ngi gën a perte popularité biir France selon sondage bi nga xamante ni elle a publié na ko le 9 janvier nee na Emmanuel Macron dafa battre record boo xamante ni ci popularité am depuis masul am depuis que mu dugg biir Élysée en 2017 nee na Macron dafa dellu ginnaaw ci confiance bi France yi amoon ci ñoom nee na actuellement nii France Macron 18% ñoom ñoo ko fa àndal 18%. nee na premier ministre bi nga xamante ni fal na ko fan yi muy Bayrou sax moom moo ko ëppalee ci sondage bi ndax moom am na 20% ci popularité bi mu am biir France ba tax na nee na mooy moom moo gën a faible sax ki nga xamante ni fal na ko premier ministre fan yi paase muy Bayrou nee na Marie Le Pen moom moo arrivé en tête moom yaa xamante ni moom la ñu xalaat ni moom Marie Le Pen moom moo war a wuutu Macron ci président bu France nee na mooy successeur potentiel Emmanuel Macron moom moo am 34%. nee na moom Jordan Bardella moom moo topp ci ginnaawam am 33%. mais Emmanuel Macron moom dafa dellu ginnaaw carrément ci sondage bi ba tey bokk na ci information neen Arabie Saoudi sëñ Sall maa ngi lay nuyu di nuyu te sëñ Maga Talib sëñ Sall di nuyu aussi tamit doomu Palestine maa ngi lay nuyu bu baax a baax neen Arabie Saoudi dafa bëgg ñu yëkkati sanction yoo xamante ni teg nañ ko Syrie ba tax na am na benn réunion boo xamante ni amaloon nañ ko ñoom Arabie Saoudi ak diplomatie Union européenne ak diplomatie Moyen-Orient bi daje woon nañu waxtaan ci question boobu
ba tax na Arabie Saoudite nee na ñoom dañu bëgg ñu yëkkati sanction yi ñu mën a développer Syrie aussi tamit neenu déjà Allemagne moom jotoon na génnee lu tolloog 50 millions d'euros ak Union européenne pour ñu neen maa dañu bëgg yëkkati dañu bëgg a génnee ñoom Allemagne ak Union européenne lu tolloog 50 millions d'euros ba tax na neenu question boobu ñoom waa Union européenne ñoo ngi koy examiner maanaam ñoo ngi koy jàngat daal xool ba xam war nañ ko mën a def wala neen nag dinañ réunion bi dina am le 27 janvier bii di ñëw waa Union européenne mais nag fekk yëkkati wuñu sanction yi bu boobaa du mën a nekk maanaam du mën a gum dimbali waa Syrie aussi tamit neen si Syrie boobu neen Liban ñoom dañu bëgg prisonniers yi nga xamante ñoo dawoon dugg biir Liban ñu delloo leen seen réew di Syrie ba tax na bari nee nañu ministère libanais bi ministère nee nañu état libanais bi ak ministère Syrie bi yor wàllu affaires étrangères ne si décision boobu jël nañ ko si benn visite boo xamante ni ñoom amaloon nañ ko biir Damas ne premier ministre bu libanais Najib Mikati ak ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Syrie ñu naan ko Abdallah bu Habib am nañu benn accord conclu boo xamante ni maanaam dinañu delloo si bépp détenu syrien boo xamante ni mu ngi si prison wu libanais yi aussi tamit neen dina leen garantir seen sécurité bu ko defee ñu mën a garantir seen sécurité frontière deux côtés yi maanaam ñoom dañuy ànd pour mën a gérer seen frontières yi ñoom ñaari réew yi muy Liban ak Syrie dina am nañ coopération boobu pour mën a xeex drogue bi nga xamante ni mi ngi fay dugg ak yeneen mbir ba neen aussi tamit ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Syrie moo ko xamle si seenu Telegram ba tax na aussi tamit ministère bi xamle ne ni ñoom dañ décider former benn comité boo xamante ni dinañ liggéey si politique militaire ak économie ñoom ñaar réew yi ba tey bokk na si information yi neenu Norvège dafa ragal ni guerre dina am entre Russie ak Ukraine ak entre Russie ak OTAN moom la Norvège xalaat ba tax na jamono yi yëpp nee na norvégiens yi immeuble bu nit si defar dinañ si defaraale anti bunker daal pour anti bunker mooy foo xamante nii daal kii du fa mën a maanaam missile yi du fa mën a àgg nee na immeuble yëpp loolu defaraale nañ ko si ndaxte comme ni ma ko xamle mooy que ni nee na dañ ragal que ni guerre dina am entre Russie ak OTAN journalu britannique bi di Teesun moom moo ko xamle ba tey bokk na si information naan l'offshore moom rafetlu na initiative bi Donald Trump jël pour dajeek Poutine nee na loolu mi ngi koy rafetlu bu baax a baax moom chancelier bu Allemagne nee na aussi tamit moom l'offshore am na intention pour continuer di wax ak président Russie téléphone moom la xamle nee na daal ba léegi dina continuer di waxtaan ak Vladimir Poutine téléphone mi ngi ko xamle nag si seen télévision bu ARD ba tey bokk na si information yi moo Allemagne kii nga xamante ni moo jiite AfD te mu bokk si élection chancelier bu Allemagne moom dafa xamle ne ni moom boo ne candidat la moom moo jiite parti bu alternative pour l'Allemagne ñu naan ko AfD ba tax na li mu xamle mooy que ni bu fekkee ni fal nañ ko moom ndaw si dina indiwaat société russe bi di Gazprom ak Nord Stream 1 ak Nord Stream 1 bi nga xamante ni américains yi yàqoon nañ ko ñu ni ukrainiens ñoo ko yàq ne dina ko indiwaat bu fekkee ni partem moom moo gagné élection yi élection législative yi mi ngi am le 23 xam nga le 24 février
moom nag yàgg na moom nag ndaw si moom neexawul ak occidentaux yi moom déjà sax AFD bi moom la Elon Musk di jàppale ba waral temps yëpp coow li bëri. ba tey bokk na si information sëñ Modou Lo Dieng maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi aussi tamit sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax neenu ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Hongrie ñu naan ko Zizarto moom dafa xam le ni sanction américain yaa xamante ni contre campagne maanaam sanction pétrolier yu gazier yu Russie nee na sanction yi dana nekk loo xamante ne ni sérieux problème lay doon ci Europe centrale ndaxte nee na ñoom li ñuy utiliser ci pétrole yu Russie bi dafa bëri moom moo ko xam ne moom ministre Russie bi yor affaires étrangères ñu naan ko Peter Szijjarto ci seen télévision bii di M1 nee na ci la xam le ni daal nouveau paquet sanction yi dafay dina poser sérieux problème Europe centrale surtout listu sanction yi sanction nee na nanu xam ni Europe seen Europe centrale war nañu comprendre que ni seen société yi dañuy jouer rôle clé maanaam pétrole bi day jouer rôle clé ci seen industrie yooyu ba tax na daal ne looloo tax mu xamle ne daal dina nekk sérieux problème ci Europe centrale surtout nee na waa Serbie nee na waa Serbie sanction yi dina leen indil problème ba tey bokk na ci information yi neenu Roumanie yi dafa am ay manifestation yu fa amoon pour ñaawlu annulation élection yi présidentielle yi ñu fa def ndaxte Roumanie dafa amoon na élection premier tour ba pro-Russie gagné ko mais dañ ko annulé woon ni élection yi jaaru ci yoon léegi nag biñ ko annulé par la suite nag ñoom dañu xamle ne ni daal élection yi dañ koy dàq léegi biñ ko dàqee noonu ci la am ñu wàcc ci population bi di ñaawlu dàq bi nga xamante ni dàq nañ ko élection yi ba tax neen daal second tour bi daal deuxième tour élection yi daal dañ ko war a def aussi tamit ñoom manifestants yi li ñu xam ne mooy que ni dañu bëgg seen président bii di Klaus Iohannis démissionné ñoom loolu lañ bëgg ba tey bokk na ci information de parti Allemagne bi ñu naan ko Zahra te mu jiite parti Allemagne alliance Zahra Wagenknecht moom dafa xamle ni ñoom waa Allemagne waruñu engagé ci benn loo xamante ni dafay niroo guerre ñoom waa Allemagne nee na ñoom waa Allemagne pare wuñu pour dugg ci guerre nucléaire ñoom waa Allemagne pareeguñu ci nee na pareeguñu pour guerre ñoom waa Allemagne ndaxte nee na Europe bu fekkee ni dafa dugg ci guerre Europe te mu nekk biir Europe ci boppam dafay disparaître carrément bu fekkee ni maanaam guerre bi fi biir Europe la am ba tax na daal nee na affaire folie guerrier yi war nañ ko dindi ñoom seen bopp di jéem a guerrier mais maanaam li mu bëgg a xam ne rek mooy que jéem a ngand mais ñoom amuñu doole parewuñu pour guerre surtout guerre nucléaire te ku nekk xam na ni États-Unis moom li mu bëgg mooy ñu sulli benn guerre boo xamante ni biir Europe lay doon te boobaa Europe moo ci perte moom nag moom moo jiite parti bii di PIB fi mu jeexalee nag mooy que ni ñoom Allemagne li ñu war a def mooy que ni gën a yokk seen doole défense nee na loolu lañ war a gën a yokk mais pas di dugg ci guerre. ba tey bokk na ci information ku nekk xam na ni ci suba danoon wax ni safara si jege na kër Kamala Harris léegi tàkk-tàkk boobu ngeen di gis moom mooy këru vice président américain ñu naan ko Kamala Harris këram gi noonu mooy lakk noonu ngeen di gis. donc fi ñu koy jeexalee rek mooy Ukraine président bi Ukraine bi dafa xamle ni dafa déclaré ni ñoom Ukraine pare nañu pour may Moldavie
charbon nee na pare nañu pour may Moldavie charbon ndaxte Moldavie seen industrie charbon bi dafa commencé woon dafa jeexoon fan dafa war a jeex le 31 janvier la ñu waxoon la war a jeex ba tax na moom Zelensky génn na ni pare na pour may waa Moldavie charbon aussi tamit nee na ñoom waa Ukraine pare nañu pour jox États-Unis lu tolloo ko 150 pompiers ukrainiens pare nañu pour dem jàkkaarloog tàkk-tàkk bi nga xamante moo am Californie moom laa xamle moom président Ukraine Volodymyr Zelensky ka doon dimbali nee na moom pare na pour dimbali waat donc kon mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.